dañuy violer jigéen ñi nii bu ñu leen jàppalee dañuy violer. digg naa am da ngay ànd ak sa jabar ñu nangu ko di ko tëddee doo defoon dara. soo bañ ñu rey la. yow da nga koy tal. la ilaha illa doo ko tal. xaalis lépp loo yor dañ koy nangu. lépp loo yor dañ koy nangu. pare gu léegi foo jógee Colombie foofu noonu boo fa jógee doo mel montagne de. waaw ay montagne yu bari la ak ndox yi. waaw Sénégal man boobu kay ñu jàpp saa waay nit bi yor yi yan yor ay. bon rek dañoo bon lu lay jàpp nit ñi duma rek. wax dëgg yàlla loolu dafa ñaaw lu ñaaw la wax dëgg fa yàlla loolu Macky Sall waru ko si daan. ànd ak sa cortège. ay gis nga ko. gis naa ko mais Macky Sall nag Sénégal war na wax ak moom de surtout sëñ bi kilifay diine war naa wax de. Sénégal rek fa lañ mujj jëm. affaire jaadu booy seetaan yow gars yi nekk bu ñuy seetaan saa yi sa xol day jeex tàkk sama waay. xol day jeex wóor na yàlla. non affaire yi kay doo comprendre. xoolal tey laa seetaan même sax xalaat TV waaw wax na ci tey wax dëgg yàlla. wax na ci man après bëgg naa koo déglu ni. ndax bu yàggee xel la mujjee. waaw dóor fayu. non loolu ko yaa ñanga ca fi ñu toll nii. yàggee moom dóor fayu la mujjee. ndax gisoo discours Sonko bi. démb seetaan naa ko mais gis nga yi naan léegi nag ku leen dóor na ngeen fayu te loolu baaxul day fitna ci réew. yooyu baaxul day fitna quoi. loolu day fitna ci am réew. non jaajëf waay Ndiaye. naka mu. borom kaana ba. Babou. lépp jàmm. ci loo ne. waaw dara nga baax. nice. muy dox. naka war. Ndiaye naka la yow lépp jàmm. waaw lépp jàmm nga. naka dëkk bi nag. naka sedd bi. sant waaw. temps moom mooy loolu. Fallou na bagage bi rafet nag. waaye bagage yaa ngi fi gaañ temps gisuma la de. mooy borom kaana gi ki mooy borom kaana gi. dégg nga saa yi bu dugg ba. mooy borom bagage yi. sant gars yi lépp jàmm. waan sa boy war nga ko gis. booy bi de gars yi départ def bëgg dem gars yi gàddu saagam ne lay dem Brésil. après xanaa daa wuti ci kër yi. non nee nañ ñoo États-Unis bi de la bëgg a ñam. waaw loolu kay xewal temps yii de. nee na États-Unis. xaaral ma ndaw ma jëli yoon suuf. foo daw jëm. saa waaj ak koo xam na yoon wi de moom. waaw kii ngi daj boppam fii quoi mais après xam nga rek dafa tege gars yi comme moromam yi dem ba dugg àgg di photo di dugal ak affaire yooyu noonu loolu la gis mu toj bopp bi. mais d'accord boo mi def na mais yow def nga. waaw mais yow loolu noo ko mën a bàyyi ma jaar foofu la. mais nag li problème bi mooy booy bu ñu xasee gis benn affaire. waaw ndax lan lay wax at li am lu bokk waa. mais yow am nga ci responsable dem. Sénégal la bëgg a dem la doom yaay yow war a danser ba dégg naa ak met dégg naa. non danse dëgg la. non yow moom jaar nga foofu n'est-ce pas. non yii man de wax dëgg yàlla du ma ko digal kenn képp ku ma xam nga naan ma da nga fay dem ak yéen man moom li ma lay conseil mooy que ne boo toogee fii gëm sa bopp. mooy loolu. mais am jaay gars yi métti bi yëpp dañ koy gis ci télé bi ñu leen koy wax ñu koy dégg. mais taw na ni mais man wax dëgg yàlla jaar naa fa. am naa fa lu ma dund. banaa nga fa jaaroon noonu. man 2006 laa fa jaaroon. 2006 laa fa jaaroon. te boo yow Argentine yaa ngi doon liggéey si liggéey baax. léegi ma la booba saa xaalis bi baax na man boobu maa ngi dem été Uruguay ba pare boobu la dem rek xam nga sama waay ma nga dégg ma xool ci Facebook bi rek ko saa mu nekk ci New York ko man sama waay moom fu mu jaar ma laaj ko mu tegal ma yoon yi ndekete booba gars yi yëpp a ngi dem ci yoon yi comme nii gars yi demee nii noonu la demoon boobu ñun duñ fay jaar waa ñuy déggal téléphone chaque jour mu ne ma non boo ñëwee da ngay dugg Pérou génn Colombie Nicaragua daa ngay dugg Mexico bu duggee Mexico da ngay waaxu dugg Amérique yomb loolu ci man mu ne affaire bi comme affaire góor la loolu moom am parce que man sax dama ne woon sama dama right parce que man dama man ay affaire frontières yi man moom duma ci jaar parce que ñamoon naa mais dugg Argentine yaakaar naa Bolivie Argentine foofu souffrir naa lu bari waaw mais comme affaire bi noonu la rek Brésil doom fi na problème ci man diggante boobu may foofu loolu de maanaam yow booy dem di départ pour dugg États-Unis maanaam foo jaaree yoon wi non dafa gudd de non ak boy yi jaar Brésil sax mais man ba may dem fii laa jaar mais daje naag ak boy yi ma waroon àndal ñi ngi daje Pérou. maa ngi génn attendre ñoom ñu jógee Brésil. léegi bi ñu dajee Pérou ci frontière ba noonu foofu lañ jaar foofu lañ tàmbale foofu la boo génnee Brésil yaa ngi dugg Pérou. Équateur yaa ngi ci teg Colombie. Panama Costa Rica Nicaragua Guatemala doo ko dugg Mexico. te dégg naa yoon bi nga jaar yëpp frontière yi da ngay day ay trafiquants ñu lay jàpp am ñoo xam dañ lay jàpp sax. sa waay nga dund loolu moom problème bi mooy ndax day ay trafiquants ñu jàll ay armes du ne. non foofu luñ la jox sax bàyyi la. si yow di nga ak daal dégg naa. ñaar fan ngay dox ay dox bi ak li muy diire yàggaay bi. non dox yi du benn dox. du benn dox kese. parce que frontière boo jaar dafa am dox. parce que yow yoroo benn kii yoroo dara da ngay dugg ci réewu jàmm bët
waaw léegi tey waaw di moytu comme par exemple bi ngay dugg Argentine seen camp militaire noonu mu nekk ci àll bi dëkk booy dugg noonu la demee léegi tey boo demee bala ngaa àgg capital foofu noonu pour nga jaar jàll militaire yi ñu ngi ci àll bi waaw foog ngay wiiri ñoom bu la jàppee dañ lay dëpp ba pare am na fa ay bandi waaw Ecuador gii rek ngay gis ni ñun bi ñu fiy jaar seen police yi seen patriotes yi ñu ngi ci kaw kii bi kaw tali bi dañuy taxaw ñun bi ñu fiy jaar ñu ngi jaar lu mel ne sans remise kon da leen làq waaw ci remise yow donc da lay làq yow benn kii mais boo jaaree ci buñ doggee ci remise noonu ba jaar foofu léegi dañuy arrêté borom remise bi te bu taxawee dañuy wàcc ñëpp ak suñu saag yi yëpp borom dem taxaw ne léegi ci tooli banaane yi ci suufu kii bi foo am nay tooli banaane yoonu Ecuador foofu lay wàcc dañ làmb saag yëpp xaalis boo yor am na benn booy boo xam ne nii avant muy àgg jël lañu foofu noonu $1000 ñu dugg Colombie lañ dugg foofu yor dara muy wooy mbokkam te dégg naa ñoom même Colombie bëgg ko doona dëkk plus gros dégg naa dansé seen Colombie ngi seen digg àll boobu noonu waaw non ay ko dafa ñàng dégg naa affaire met dégg naa foofu la gaal gi nekk gaal gi wuusaa yi ngi yéeg gaal gi day dem ba dañ koy fay parce que ndox bi day dal sa digg baax gaal googu ñaata personne ñoo ci yéeg gaal gi ñoom dañuy def ba doy ñoom moom bu ñëwee Colombien ñoom boo ñëwee moom ni nga toll moom da ngay fay ñun kenn ku ne $40 lañ fayanti gaal gi ñu ngi ko doon yaakaar naa doon nañ ko una war ay média ci digg ndox bi waaw foofu yow maam da ngay ni ngay gis rek fi nga yaa ngi xool maam suuf rek ngay sant suuf ndax metti ndox mi doon ci doy sëkk boo wàccee foofu noonu yaa ngi dajaat yeneen militaire da ngay am montagne première montagne bi ngay njëkk a jéggi foofu la nekk montagne ndox la wala montagne boo wàccee ci gaal gi boo wàccee ci gaal gi première montagne foofu la moom ngay njëkk a jéggi léegi montagne moom boo ko jéggi noonu foofu la bandi neen ay bandi Colombie googu dégg naa dansé na nag Colombie ñu jàllale kii waaw bon ni daal waaw ñooñu noonu tey ñoom ñoo fay nekk sawaay dañuy violé jigéen ñi nii bu ñu leen jàppalee dañuy violé digg naa am na da ngay ànd ak sa jabar ñu dangu ko di ko tëddee doo defoon dara so bay ñu rey la da nga koy tal la ilaha doo ko tal xaalis lépp loo yor dañ koy nangu lépp loo yor dañ koy nangu pare go léegi foo jógee Colombie foofu noonu boo fa jógee doon mel montagne la ay montagne yu bari la ak ndox yi da ngay dem léegi yow fa jant bi soo nga tëdd boo jógee Colombie après foo ci ban frontière nga ciy tegaat boo jógee Colombie yaa ngi ciy teg Panama Panama est-ce que métti na comme Colombie Panama gën a métti Panama bandi bëriwut mais Panama ab dox la foofu la ngay dox ay ndox quoi mais foofu la nit ñi di faatoo foofu la nit ñi sonne da ngay dox ba du toom loolu lekk c'est pas vrai dem ba sonn da ngay dem ba sonn du toom loolu lekk foofu la nit ñi di faatoo foofu moom gën a métti ci àdduna foofu dara na jëru mais booy dox ci àll bi rek ngay dox doo àll bi kese ngay dox doo mën a jaar ci biir dëkk bi doo mën a jaar ci Soudan da ngay teggi ci frontière noonu frontière mais yow ana bi nga fi jaar yow ban côté nga gën a dund goo xam ne yow dund nga fa lu métti loo xam ne dem nga ba bàyyi sa bopp ak yàlla non loolu Panama la d'accord Panama dox boobu ngay gis noonu barki dem baa nga gis ci benn groupe gars yi di ko fi wane mais gis nga gars yi sax am na luñ bàyyi non am na luñ bàyyi parce que gis nga ndox moom noonu gars yi doon wane gis naa ko gars yi temps ñu ko dugal ci kii bi ci Facebook ndox moom ñu doon jéggi du benn ndox bi dafa yaatu parce que boo duggee ba ci biir ndox mi ay montagnes yi ñoo lay tiim da ngay dem ba maanaam yow du gis asamaan si rek ngay séen da ngay wax kay waaw léegi foofu noonu day taw chaque jour léegi ndox mi yi nekk ci biir foofu noonu day gën di remplir te ma li mu jaaxal damaa dégg benn waa ji naan kon ndox moom ko ci xas ba tëm bi moom saa de non ça y est léegi leen doo ngay mën a am foofu noonu gars yi naan par 10 personnes ñooy bokk jàppandoo quoi te ku xas ba rëcc rek daam jeex na gis nga foofu noonu situation boobu noonu dafa critique parce que tey waaw comme par exemple noo ko expliqué montagne yi boo fi duggee ndox mi day remplir léegi foofu day fees dell sax te foofu day taw day kii léegi foog nga jaar fa jaar la ci biir ndox mi ngay jaar ba pare nga yéegi montagne da ngay gis montagne moo xam ne di nga ko jéggi maanaam 3 heures de temps te day comme noonu muy kii noonu ba tax ban bi ba tarakse daanu waaw boo tarakse daanu boo daanoo ci biir ndox mi ngay daanu foofu nag moom boobu daanoo say mbokk pare na noonu tey ji boo fa daanoo wala ci biir montagne noonu tey ay giddi ngay fay ndox mi lay jàllale léegi giddi yooyu noonu duñ la xaar saaro kii yooyu la ñuy doon waaw yoo xam ne dañuy dox kenn ku ne day fay ñun bi ñu fa jaar ñi nga fayoon kenn ku ne $40 booba ñi ngi doon amoon na ay sénégalais amoon na ay tiano amoon na ay ivoirien ay Bangladesh ñooñu rek nga fay gis mais foofu ngay gis billahi wala nit kuy dem bay saalit di dénkaane boppam mais digg naa yàgg daanu dee bu da ngay dee nit ñu dee ñi nii nga leen rombee nii da ngay ànd nit ba mu dee saa waay mooy loolu damay dox bu ma jaaree sama waay sonn saa waay doo ko mën a kii parce que boo fa toogee di ko dimbali ñaar yam na ma yàlla baal
da nga am ñeewante gi trop di nga bëgg a toog kii nga dimbale ko mais doo ko man am benn montagne ñoo Caprogane la tudd. Caprogane diggante Panama ak Colombie foofu noonu lañ dox ba ci kaw gis fa benn haïtien boo xam ne ni doom ji nii. waaw yaay ji dafa dee doom ji toog fu amul fenn fu mu ko yàlla rek ko dimbale. ko xiif moo ko bi ñu fa jaaree. xiif la wala mar bi ñu fa jaaree ñu ànd ak haïtien yi ak soomale yëpp. bi ñu ñëwee ñu xool kii dafa dee bi waxee xool parce que boo xoolee tam da nga xam ne kii du Sénégalais haïtien yi taxaw daan ne si Haïti affaire noonu quoi. ñu leen amigo tenke vai ayuda a él es haitiano no es africano no deja ahí dice ahí nga xamante ne loolu moom ñoom dañ lay wax mooy bu ñu gis seen bopp mënuñu ko dimbale bàyyi ko foofu noonu waaw te doom ji léegi sama benn waay moo ko jël tuuti bon billaay wallaay sonn ci nag moom Sénégalais moo ko def loolu Sénégalais moo ko def Sénégalais dañoo bari yërmande moom day foofu biñ demee Panama ci seen militaire yi nekk foofu noonu ñoom lañ ko jox mais avant ñu àgg foofu rek tey dex gi ñu njëkk a yam parce que boo wàccee montagne am na benn montagne moo xam tey jii maanaam daanaka sax ay moo nga montagne moom boo fa wàccee waaw boolu taay yow montagne bi nga bi ñu wàcc da ngay mar da ngay sonn billaay wala gis nga bi ñu wàccee ci montagne bi ba gars yi di naan foofu ndox demoon na benn bidon yi ñoroon def ci ndox yëpp dafa jeex gars yi di suuf sa dënd bi da tàng jër di yéeg ci montagne bi wut na sëriñ tu am da ngay gis koy raam bay yéeg ba kii wàccaat bi montagne da ko waaye yow montagne yoo xam ne waaye moosu kii bi ñaata heure nga koy yëg billaay wala du mel ni montagne ay montagne la koy jeexal na ay montagne la àll Panama bi yëpp ay montagne la ak ay dex ak yooyu noonu foofu nga gis nit ñi de ba pare boo demee ba ñun def nañ àll boobu dox nañ ko une semaine dox nañ ko ci digg àll bi la ñuy tëddee moolu da ngay kii ba guddi muy taw sa kaw kaw xeer ngay tëddee parce que amoo feneen foo tëdd boo tëdd ci kaw xeer yi ci biir ñax mi wala kaw montagne foo fa dansé da ngay wàcc ba comme xeer yi ngay tëdd nii sans xeer yi doo ci dënd yooyu ci ngay fanaan jox gi day nekk wax ci ngay naan foofu ngay fanaan sa yaram yëpp day mais loolu est-ce que wóor na est-ce que du am ay mel ne ay jaan ak yooyu mën ngaa tëdd ba guddi gi jàpp la yooyu yëpp boobal loolu moo fës amoon nañ moo la mais yéen ñi leen di wan yoon wi comme tey jii yoon la woon nit daan jaar wala ñoom dañuy yor seen i jaar di xàll yoon wi pour wan leen foofu ñu jaar ay ñax quoi ñun xamuñu fa dara tey jii da ngay fay ab gidi ba pare gidi waaw da nga koy fay ba pare di ko neexal da nga koy fay ba pare di ko neexal wala mu dox ba mu xaaj ne la fii la am bu subaa ba jël da ngay dem ba sonn ñu dëpp xaar lañ lay tayle maa ngi ñëw fa lañ lay bàyyi te yow xas nga fay sa xaalis pare léegi bu la bàyyi nooy wala ñoo dox un mel da leen fay dañoo dajale kenn yow dajale gars yi dañuy dem sax bay xeex ci seen biir nga xam ne yoroo ko fa yërmande sax amatu seen ñan ñoo xeex seen biir maanaam ñiy dem africain yi noonu parce que ci jotewul duñu topp billaay am na gars yi am fulla boo ñëwee ñu ne duñ fay dara yoruñu xaalis duñ fay te loolu la bu giddi bi jiitoo ñu topp ci waaw bu giddi bi jiitoo ñu topp ci léegi giddi bi day dem ba ci man kii faytoo nag bu kii ñëw damay dëpp léegi nag kaw yooyu day am giddi dañuy dem ba sonn wala ñu digg ci biir nga gis militaire yi gars yëpp daw giddee daw bàyyi la militaire yi jàpp la dëppaat la nga ñàkk sa xaalis war a dem fayaat booy bari ci diggante boobu mais état Mexique moom ni ko gars yi yombalee est-ce que yomb na noonu dugg biir Mexique dugg biir États-Unis non affaire bi yombiwul noonu de Mexico rek bala nga fa àgg sax da nga soxla parce que yow li ma lay wax nii Panama la génn koo Panama boo génne Panama yaa ngi dugg Costa Rica te dégg naa foofu nag ak appliqué ay bande mais dañ ne ñoom dox bi rek moo dansé quoi à part dox moom léegi amee agressé boo duggee Costa Rica loo fa dund Costa Rica boobu du benn dox kese parce que fa lañ dugg dëkk booy dugg frontière ba da ngay dox avant nga dugg capital parce que boo duggee Panama boo fa génnee da nga yaa ngi dugg Costa Rica seen frontière ñun bi ñu fa jaar dañu ko baare woon ne benn kii du fi jaar benn africain maa immigré di ko dootu fa jaar seen yoon nekku ci jaar yëpp Costa Rica noonu lañ defoon ak Nicaragua léegi nag ñun foofu lañ nekkoon sonn fa saway lal ay baas di fanaan foofu noonu ñu ngi internet bi boo ko kii boo tapé xool ko daal la dégg ëpp quoi waaw nit ñi sonn fa bëgg a dee ñu jeex seen xaalis Nicaragua bu ma la wax noonu tey boo fa jaaree ay non seen bandi dañoo soxor waaw digg naa foofu la wax foofu la nga télé bi ay bandi bari foofu ñu bu ñëwee bandi bi tarbaaxee digg àll bi dañ lay fekk saway amoo ko fooy jooytoon dimbal moo dara ay mbooloo ngeen di doon mbooloo ngeen doon mais ñoom bu ñëwee ñun bi ñu fa fekkee 7 personnes lañu woon ak benn boy bu ndaw boy bi doo nga ci gis kanamam mi ngi yor benn fetal ñëpp yor ay fetal boy mi ngi yor fetal pistolet ñoo ci ñu yor ay fetal yu guddi noonu bi ñëwee seen saako lañ dal sama benn waay lañ yoroon ab saakam moom lañ nangu saak bi lañ jëlee ci ñun lépp ci moom lañ saak bu lañ ko dugal dem ci ay téléphone ak lépp téléphone ak yëpp mais léegi bu fekkee da ngaa dem nañ ba kii
dem ubbi saag bi gis téléphone yi taal ko téléphone day am ay mot de passe. contravention yi dañoo départ. xanaa génn téléphone nii lañ koy def kan moom bii téléphone. kan moom bii téléphone boo ko dund kii. boo ko ñu waaw affaire bi da ngay dugg ci dëkk nii saa yi li nga yor lépp lekk ngay jënd yëpp loolu ngay xalaat mais nga lekk yu nga jënd noonu. du àgg da ngay sonn du da ngay parce que montagne yi da nga koy sànni doo ko tànn. da lay diisal daal da lay diisal. ak yéen yëpp. da lay diisal man gis nga ñun dem nañ ma yoo xam ne. kenn ku ne bidon nga jël takk sa ndig. pour lan. naan boo ko see def duy si naan mais lekk ak saag yi yëpp da nga koy sànni. yow ñaata fan nga toog léeko. yëpp da nga koy sànni waaye yow ñun àll boobu giddi tay la ñu fu la mat une semaine. yoo xam ne da ngay naan rek léeko. wallahi ñuy dox ba dugg ci benn dëkk Nicaragua benn genre village ndaw yi la ay kii fa def. ne bi ñu demee. kii doon jox fas yi. waaw pepp yi genre pepp xam nga basi. loo dundaat bénéfice la. moom lañ koy kaajoo. billaay moom moo gars yi ne leen lekk ci basi bi. wax na dëgg lay sonn. gars yi di ci lekk. gars yi booba xiif nañu. wax na dëgg am te nag man li ma jaaxal gars yi dañuy yor fii ay teraanga. suñu borom di leen defal ay xéewal mais duñ gis loolu quoi. yaakaar si àdduna yaakaar wala ko ndox suugar. non man day wax dëgg yàlla. est-ce que lii dee lépp ci frontière bi ci yoon bi est-ce que nit ñi xam na. non xamuñu ko de. mënuñu ko wax. am na yoo xam feeñuñu. mënuñu ko xam yow sa jaara yaa ko mën a xam ndax da ngay romb nit ñu dee ñi nii ak. mais tey yow mën ngaa romb nit ko deewul. doo xam. te doo ko xam. doo xam kenn ku mu àndal. gis nga waaye ki bëgg a dem nag kii lu mu ko leeral fi mu toll nii moom loolu rek lay gis. mënoo xam man affaire daf may jaaxal quoi. ay la wala africain wala lu mu doon mënoo koo xam. parce que nit ko dee mënatoo ko xam. mais dama ne la am na Sénégalais yoo xam dañuy dee mais seen mbokk duñ xam ne ñu ngi dund wala dee na. yàlla bari na nit ñu dee ndax ñoom fi mu ne bu ñu déclaré ne 4 personnes dee na wala 5 personnes. mën nga ne plus de 8 personnes dee na. te xamuñu leen. ndax am na ci ñoo xam dégg naa dañuy dem ba ci montagne bi damm. du doo mën a dem te duñ la fa mën a fekk. waa kay di la dimbali man loo ma jaaxal. hélicoptère la fa mën a fekk te hélicoptère du la fi kii léegi li ngay def mooy toog xaar dee. fa ngay nekk di souffrir. fa ngay nekk di dee. toog nañ fa àndoon ak benn ñag bi noonu bi ñu tëddee woon ci wetu kii bi noonu foofu la ko jaan maat. bidaa wala dee. da ngay wax kay fa lañ ko ba. la ilaha illa lillahi wa inna ilayhi raji'un. ab ñag la foofu la nekk. bidaa wala ku dégg sa bàmmeel li ma la wax ni dëgg la foofu la nekk au moins jë. gars yi nekkoon fa ñun am na benn Sénégal fa nekkoon doon ko jéem a kii la yoon mais xam nga rek xëy na bokkuñu aada ak affaire demee noonu ndeysaan buñ xëy tànk bi nii la def ñu tax di ko xool rek ñu toog di ko xool mu dee waaw léegi bi mu dee ngeen def nan farañ ko bàyyi ñun ngi ba xam nga farañ ko bàyyi ñun def day dee mënutul dox mënutul dara fa la tëdd di nelaw mi ngi gars yi nag ñu koy tiim naan mi ngi nooy ak nooyul mais fa lañ ko bàyyi dem da nga jéem a yëg loolu ban c'est pas vrai am na beneen même avant bi léegi bi ñu jógee foofu noonu ndoxal avant ñu dugg Nicaragua ci biir àll bi noonu foofu lu mel ne saaru ay kii la man xaw ma noonu ay xarom dam la xaw ma demee noonu saaru garab la daal boo xool am na garab yi xam nañ ko waxee noonu daal lu mel ni xarondoom ñoo nekk foofu noonu ci biir mais bi fa jaaree ci biir ron gi nga jaar bi fa jaar soo daa yëngal garab yi affaire jékki-jékki rek sàmm ko comme ça ay yamb lay doon waaw voilà sans yamb la barki Serigne Touba Mbacke waa ñu demoon na ba gaay di ko billahi wala ba gaay di ko jàngal kii ab Sénégalais la barki Serigne Touba Mbacke Yaasin nga doggale billahi wallahi mujj na jóg billahi wallahi mu tëdd foofu sa waay kii affaire yi moo samp jara mais waaj dafa mel ni ab rëboo yër kanam gi nii la def ni sa loxo mu def barki Serigne Touba Mbacke man boobu laa doyal ci àdduna dañ ne ma sonn dañ ko wut ab benn kii benn bant lañ wut ak ay jiin jàppan xotti ko takkoon def ko sans kii noonu di ko ci aw noonu bu ne barke yàlla bu ne ba yëg ci montagne dañ koy bërëng muy wàcc day bërëngu bi am na ne noo koy def muy wàcc yaram yëpp daa xool moom buy bërëngu nii lay def bëdi kanam gi daal lay bañ mu maanaam mu kii mais amul doole muy dem parce que boobu dem na xoolal yëpp dafa rocce ko Allahu akbar yëpp dafa ko yéen a départ ndoo Brésil ñoo départ ndoo Brésil bi daaw la léegi mi ngi Sénégal waaw kooku moom loolu lan moo fi jot ci lu mu dundaat bénéfice la kooku na sant rek léegi après bu ngeen àggee ci wàcc montagne ya léegi fa ngeen duggee Mexico n'est-ce pas wala am non montagne yi boo ko wàccee man la yaa ngi dugg Nicaragua boo duggee Nicaragua yaa ngi dugg kii non Honduras nga dugg boobu ñun bañ fa jaar Honduras da ngay fay $500 ngay fay barki Serigne Touba Mbacke $500 la kenn ku ne fay loolu ñan ngeen koy fay police yi wala koyote mu gidd baax gidd ñoom koy fay parce que boo ko def police dañ lay dëpp ñoom ñoo xam fan la jaar dañ lay dugal oto boo xam ne sax benn genre camion lay kii lay doon oto yi ndaw yi noonu ñu dugal ci lu mat 15 personnes sax ñu tampaloo nii ba pare muur leen gën tampaloo sax mel ni xar
dara dina jël la wala man affaire bi man problème mooy que ne man ba may toll foofu noonu su ma mënoon dëppaat damay dëpp léegi bi ñu ba Honduras foofu noonu sa waay dese nañ Guatemala Mexico li boo nee ba Mexico mooy loolu léegi da ngay dem immigration dañ lay téye boo immigration dañ daan jël dugal la ci biir mais dañoo bañ sonn parce que africains yi bari nañ chaque jour dañuy ñëw di tuuru léegi boo ñëwee lañ la wax daal la demuti foo dëkk léegi doo mën a génn moom. waaw ñoom dañ la defal benn kayit boo xam ne ñu ngi ko tuddee salvoconductor. dañ la ko may 15 jours nga mën a circuler biir Mexico ba léegi nga jël bis génn ci frontière ba Tapachula foofu la ak moom frontière am ak Guatemala boo duggee foofu rek parce que foo boo génnee Guatemala léegi foofu noonu saaru dex la affaire noonu da ngay jël saaru gaal laaj lañ koy wax. si ngay jaar ñu jaarale la foofu noonu te léegi bu ñu la jaaralee foofu noonu nga dem immigration ba bindu inscrire léegi ñu la toogal xaar doo mën a dem parce que boo demee bu la police jàppee da ngay dëppaat doo mën a jël bis yaa nga bëgg a dem te frontière la léegi frontière ba ay fokki la boo demee boobu noonu booy dox ba dugg ci kii frontière fa dafa am ñaari yoon am na foo xam ne Bangladesh yi ñoo fay jaar ñoom ñi xam ne yor nañu xaalis léegi ñoom la Koweït yi di jàllalee foofu noonu mais africain yi nga xam ne dañoo néew doole ak ay tiyaano yeeg yooyu noonu ñoom bu ñëwee dañuy dem ci kii bi ci frontière bi bu demee ci police américain ñu jàpp leen foofu nag dugg ba dina yomb trop mooy américain fi la jàppee waaw foofu la gaa yi naan jébbalu dem jaay sa bopp maanaam loolu dem jaay sa bopp gaa yi bi ñu doolee waaw gaa bi ñu doolee Mexico daal gaa yi léegi nag li ci des bi ñu ñëwee ba foofu noonu man affaire bi ma ci def ay ree waaw bi ñu ñëwee ba foofu noonu ci benn hôtel lañ toog noonu gaa yi kenn ku ne xam nga boobu gaa yi dañ naan la boo demee Amérique rek boo amee adresse da ngay dugg waaw dan lay nax gaa yi kenn ku nekk nga wax say mbokk gaa yi jox ma numéro diw maa ngi Mexico suba la war a dugg léegi sama demal adresse bi dama ko bindal. man nga jël bis rek bii daal la gars yi ñëpp kenn ko def sa adresse gars yi di leeral. nattu dëgg la sax gars yi ne moom nag man Texas la jëm kii naan California su ma duggee kii naan ñoom ñaar ko la jafe noonu. samay sponsor. demal yow boo duggee rek gis nga gars yi demee. waaw kenn ku ne sa kii da nga ko jël def sa poche sa adresse bi daf ko kii bu mag parce que boo yoree téléphone. téléphone boo demee dañ koy nangu sa américain dañ koy nangu téléphone. après ñu koy dañu mu nangu. non parce que gars yi maa ngi dégg gars yi ba naan foofu camp du camp prison la. prison la. parce que foofu tey booy dugg. mais xam nga dafa mel ni diggante Mexico ak bi ngay dugg dugg bi dafa neex léegi bi nga jógee Mexico ba war a dugg États-Unis carrément. waaw léegi frontière boobu foofu noo ko dundee. non frontière foofu. méttiwul gaa. parce que non boo ci jamono ba ngeen fay jàll mais dégg naa am na ay borolo am na ay tëb. borolo bi boo xoolee yeneen kii yoo fay jaar. Bangladesh noonu mais africain yi ay tiyaano amuñu doole fay xaas boobu noonu. da ngay fay pour borox de. borox boobu da ngay fay. mais boo fay di nga dugg biir États-Unis n'est-ce pas. boo fayee góoruma man musuma. parce que foofu camp bi yomb maanaam frontière bu yombiwut noonu. dégg naa koy. waaw yombiwut noonu. d'accord. dégg naa am foo xam ne da ngay fay sax moo koy jaar foofu waaw. man maa ngi koy dégg mais wax dëgg yàlla jaaruma fa xaw ma mais man daal li ma xam. diñ jaar la gaa yi jàppee dañ lay dugal ci benn sax roq. foofu lañ lay jaar. sumi sa dàll yi taay di la tël sa tànk dañ koy écarté. xool visite la américain de visite la xool sa waay mel ni saxay loolu affaire bi quoi dina kii sonal la foofu sa waay boo paree ñu jël sa dàll yeeg sa yëpp teg na leen. acca daal la yóbbu ci benn roq bu xam foofu lañ lay defalee interviste. laaj la waaw mooy dañ la laaj ban làkk nga dégg. comme immigration bi def waaw ban làkk nga dégg. làkk boo mën a dégg. ñoom dañ ko lijjanti parce que boo demee dañ jël téléphone fixe yi lañ jël def ko haut-parleur. explique comme maanaam muy wax ca kaw ngay dégg léegi ñu woo. daf ko mel ni waaw seen système bi def nañ ko ci daal làkk boo kii. parce que da ngay dégg ñu woote. hello I need wolof voice comme kii boo xam ne maanaam dama soxla. baatu wolof. traducteur bi noonu. léegi nga wax ñun bi ñu defal léegi dana man waa toog téléphone bi sonné. génn jigéen mën defal kii laa jot. waaw salaamaaleykum sëñ bi na nga def mu ne ko maaleykum salaam waaw. dama acca ndax nangu nga tey liñ lay laaj nangu doy naa la ci. pour li ma lay wax ñoom liñ lay laaj ma jottali la ko man damay maanaam traducteur laa rek mën ko wàcc. ñuy dem léegi ñoom dañ lay laaj li ngay wax lépp ñu ngi koy bind. waaw. ñu laaj la ku àndal ba ñëw fii nga ne am nañu maa dool mais dañuy réeroo man kese maa fi jaar. waaw foo jógee Sénégal. waaw man boobu dama la leen Sénégal laa jógee. ñoo def ba jaar jóge Sénégal man dama jëm Sénégal fay xaalis Ecuador wàcc parce que Sénégal ak Ecuador amul visa
waaw embarquement laa fay moo ñëwee wàcc Ecuador jël yoon bi dox jaar Colombie Panama Costa Rica Nicaragua Guatemala Mexico. waaw baag si fii frontière yooyu yëpp nga. waaw baag si fii tey. mu ne ma ko waaw mu ne ma lan moo waraloon say tànk ci dëkk bi. waaw ma ne ko fi ma dëkk damaa dem ba amatuma fa jàmm comme booy dem wuti réfugié Afrique de xam ne ñoom dong nga ko mën a def. amatuma fa jàmm dama fa ragal pour ñu bëgg maa rey affaire demee noonu foog nga lay daal am loo xam ne mën nga kaa génn. waaw loolu ku mas a tukki wala nga jaar ci fu Atlantique bi boo ñëw yaakaar naa dañ la ko laaj. waaw affaire noonu la demee léegi boo demee ñu laaj lépp dañ koy bind nga wax a ba pare ñun lu àtte bàyyi la foofu ñun ñu daal di bàyyi fa noonu bàyyi fajar ñu dajale waat ñu dugal ñu ci biis ñu lay dugal ci biis yooyu noonu ñu lay dugal comme boo dee seetaan seen film yi. waaw biis yi ñu lay dugal comme ñu transporté. yeew la prisonnier yi quoi la lay yeew suñu digg li lay fii lañu yeew. ak kii noonu. solo la tëni yére yi solo la tëni yow sa yére yi nga dugg woon sa yére normal. sa tëni normal moom du doo ko gis. yére jeex lañ lay solo uniforme bi lañ lay solo. sa téléphone yëpp. téléphone foofu nga koy fàtte. téléphone foofu man ñaari at ak nangam ko def yëpp téléphone xaw ma nu mu léegi say mbokk ak yooyu noo leen di dégg. say mbokk booy doog a dugg dañ lay laaj kan nga fi xam ñu ne nga yor nga numéro téléphone nga ne waaw ñu ne la boo demee dañ la ko mën a wax léegi boo demee ci kii bi lay tëj parce que jeel la. waaw dafa am ay kii yu bari secteur yu bari. waaw ñu ngi wax Part 1 Part 2 Part 3. man maa ngi nekkoon Part 3. am na yeneen Sénégal yu ma jàkkaarlool ñu nekk Part 2 xam ne bu ñu génnee ci barrière bi chaque jour kii ngay génn une heure de temps. ci barrière bi fu ngeen di génn séenante nii mais barrière bi doo ko jege. dañu ko jege parce que daal di prix da ngeen di séenante nii rek sa waay sénégalais nga ne waaw kañ nga fi ñëw ñu ne rek kii affaire yi noonu rek ngay mën a def kii daa wala après ñun ñu def foofu noonu Texas la ñu def foofu noonu 2 jours 3 jours ñu lay fajal la ñu yee waaye man maa ngi kontaan bëgg def dañ lay bàyyi. mais foofu yow ñaari film nga ko def fi nga njëkk a dem noonu. non foofu dañu fa def 4 jours 5 jours. 4 jours 5 jours d'accord. ma defe ne saa yi foofu dañ lay bàyyi fajal lañ lay yee nga defe ne dañ lay bàyyi. waaw saa yi nga kontaan ba bëgg a dee. man daal saa yi bu ñëwee ñu dugal la avant ñu lay bàyyi am na benn kii bu ñu lay yóbbu fi ngay préparé. foofu la ñuy joxewaat say bagage duñ la ko jox nii mais dañ koy def ci maanaam saako soog la yéen. mbaal ci lañ la koy takkal waaw ëmb lay doon ci lañ la koy takkal. bindal la say kii yëpp. da ko ci biir jàll ca jàll ba ab jàll lay doon nga xam ne ñi transporté ñëpp seeni bagage lañ def sa tur sa numéro ID. ID mooy identification. ci la ñuy kii sa numéro man sama kii mi ngi nekkoon 804 804 boobu moo doon sama numéro xam ne bu ñu lay rappel moom la ñuy wax foofu duñ tudd sa tur. heure lekk yëpp bu jotee sa numéro la kii. mais numéro moom numéro bi da ngay dem ba Féerou da nga koy xam moom. da ngay dem ba Féerou. après jàppale nag waaw. il sera foo da ngay wax ca kaw ci rajo yi noonu nga ñëw nga jóg ñëw hey wake up loolu nga boo xamuñu li ñuy wax booba noonu. waaw doo déggu dara ci laaka bi wake up da ngay liyaar rek. garde da nga bon da nga fàtte ñu yee hey wake up make you bad get out. nga jóg foo jógee ñu yóbbu la nga génn ñu ceenawaat. takka yëpp dugal ñu seen bis yooyu nga xam ne keroog bi ñu dem mat nañ ñetti oto dafa fees tel ay africain ak latino yi. de boo ñoom fu la yóbbu. ñu yóbbu ñu foofu ñu ngi yóbbu Miami. Miami la yóbbu. Miami la ñu yóbbu boobu ñu ngi woon Texas. pour war laa libérer. libérer lan. si non libérer lan ñun moom la ñu yaakaar sax ne dañuy libérer mais duñ la libérer. waaw ñu yóbbu ñu Miami. léegi bi ñu ñëwee foofu gars yi xalaat ñi naan ñi dañuy bàyyi bi ñu takkee nag gars yi ñun Sénégal lañu jëmee yàqu na. parce que bu ñu lay transport dañ lay takk. yow doon siiw ñu yóbbu la wuy delloo la sam réew sax ndax li nga gis mooy yàqu na. léegi non xam nga dañ boobu yaakaar li nga am da ngay dugg waaw da ngay jàpp da ngay dugg waaw. ak li nga daj ci yoon ak li nga souffrir saa di méttee nga yaakaar ne ngay dugg foofu noonu. léegi ñu takk ñu duggoon ci oto yi. waaw jëm ñun aéroport kii bi Texas ñu ñëw ci aéroport bi ñu dajale foofu ñu tekkiwaat ñooñu parce que ñi lay booleel waa Texas la commune Texas. waaw ñooñu dañuy indi seen i jéng fépp loolu la ñu jël foofu noonu waaw. waaw waa ñii dañ lay gàttandu si waa Miami ñooñu jël si foofu noonu ci avion yi. waaw ak seen i ceen yoon boo duggee ñooñu. waaw loolu kaso nga rek. tekki nga dugal ci avion bi avion sax dina takk def nii ba fii lañ koy takk seen digg. nga demaat ba Miami wàccaat ci aéroport boobu noonu ñu takkaat yi boo demee ñi lay gàttandoo nga fa ay ponkal la ñuy doon nii sa waay yor ay arme tax te booy reculer ma mën na laa dóor bala yow ngay lox nga balal Allahu akbar nga dem foofu noonu saa ñu jàppati yóbbu Miami léegi nag bi ñu ba Miami foofu noonu nag fa lañ fekk ay Sénégalais gars yi waaw
fajar gi xam nga bu la transporté fajar gi nii gars yi ñu ñëw parce que ñun Miami bi fi nekk ñu ngi solo ay tenue yu bleu non astafurlah Texas ñu ñëw foofu noonu gars yi benn kii bu ñu BTC la tudd BTC Brown centre Brown Traditor la tudd. waaw ñu naan ko BTC. waaw léegi bi ñu nee ko jël boobu noonu fekk fa ay Sénégalais foofu dafa bëri africain mën a xam ne Sénégalais parce que ñëpp dañuy niroo. waaw sol kii gars yi. tenue yi noonu sol yi. gars yi dugg ci ndékki kaay bi noonu gars yi coow li bari gars yi ñëw gars yi fa nekk yàgg fa quoi njëkk yi ma gis gars yi saa kii Sénégal saa gars yi na ngeen def gars yi kaas foofu sa xel dina xaw a dal tuuti xaw a dal quoi nga ñëw foofu noonu di laaj information waaw kooku ne man def naa fi ñetti at Barke Serigne Touba Mbacke ne leen 300 billahi walay man ay lees ñun yaa ko rek ci cas Brésil la jógee def na fi ñetti at yow ngay doog a ñëw billahi walay mais kooku ñun bi ñëwee ba tàmbale xam moom rek gars yi dañu ñëw séparé parce que dajale waaw léegi gars yi ñuy waxtaan ñu ne ay go back to room dellu leen ci néegi dellu leen après ñu ngi gisante waat heure añ. mais añ foofu bu ngeen fa demee ban saaru lekk ngeen lekk añ beeg yooyu. léegi boo demee nii 10 minutes lay doon boo duggee ci kii bi. cafétéria lañ koy wax waaw boo demee fu añukaay bi. boo ñëwee rang lay doon boo ñëwee da ngay toog 10 minutes lañ lay abal officier police yaa ngi taxaw nii. ban façon lekk nga fay lekk. 4 montre ba nga lekk lekk yi mi ngi am ay beans lañ wax ma ñebe waaw ak rice. affaire yi noonu moom lañ la fay jox. boo paree ñu jox la ba ndékki gi ñu jox la benn kaasu meew. ak kii panket saaru fataay après noonu loolu lañ lay jox. léegi ñu waxtaan ak gars yi dañu tegal kii bi. mais di ngeen suur bu leen koy jox. gars naan yéen fi ngeen dal baaxul. kaso moom saa yu ñëw ko nag kaso bi ñu suur moom. fi ngeen dal baaxul def nañ fi ñetti at. non day métti ñetti at def nañ ko fi. waaw. man ay mes ñu yàqu la. man la waa léegi nag yéen lu ngeen di xaar bàyyeegul leen amoon ngeen adresse xam nga gëmul nañ ne boo ñëwee. waaw sa adresse rek dañ lay bàyyi. waaw lay libéré. gars yi moo ñii gars yi moo amuñu ko leen jël amuñu adresse loolu sax ñu yàgg bi. waaw gars yi demewul noonu de ba léegi gars yi ñun mënuñu ko gëm léegi ñu ne gars yi xamal nañu léegi dañ lay yóbbu tribunal atte la ñetti yoon la nga waxoon ca frontière ba. dañ la question. waaw yéen la doon laaj parce que ñun ba ngay dugg laajoon nañ la interview boobu defaloon nañ la ko. waaw am la foofu léegi boo ñëwee foofu noonu boo wàccee dañ la yóbbuwaat foofu tribunal dañ lay jooj ci biir kii bi lay nekk ci biir camp bi bul yaakaar ne da ngay génn dem tribunal yooyu lépp yow biir Amérique doo xam nu mu mel. ñetti at yi ñu fa def yëpp xamoo Amérique nu mu mel ci biir jeel bi rek ñuy nekk. mais boobu yaa ngi dégg nag sa mbokk mooy muy xam ne yow yaa ngi ci jàmm. kooku doo ko mën a woo parce que doo yor xaalis parce que téléphone yi ci biir am na ay téléphone fixe ci biir mais du free. da ngay fay $1 pour woote wala $2 léegi boo amul xaalis mooy loolu. ñun bi ñu dugg gars yi yoroon xaalis sax dañ ko doon yàqate di ko maye parce que dañ naan. boo duggee boo yoree xaalis dinaa ñëw pauvre. bii daa wala gars yi am dañu yoroon ay $100 yooyu noonu bi ñu dugg dañ ko doon may mexicain ak affaire noonu. bii jaay wala aj da ngay wax kay yaakaar sa waay bi ñu ñëwee foofu sax yóbbu ñu tribunal wala laaj ñu dem ci bi lañu léegi am ngeen droit defarwaat maanaam bala ñu leen àtte. xalaat sa xel daal waaw. li nga war a wax ak yooyu noonu quoi bu fekkee am nga avocat. avocat léegi ñu ne la léegi daal la joxaat beneen date boo war a ñëwaat léegi date boobu boo ñëwee la nga waxoon te kii bi lañ naan am na ñaari façon am na benn kii bi naan parole bu fekkee yow li nga wax baax na yenn na maanaam. bu fekkee daje nga ak siis mën na laa wax xam ne li nga wax yenn na maanaam nga cee mën na laa jox parole loolu lañ naan parole léegi parole boo ko joxee mën nga am bon lañ naan ci espagnol finance tey boo amee sa mbokk mu nekk ci biir. ku fekkee am na green card am na nationalité mën na laa defal kii bi. garantie. nga xam ne sa kees sa kees da nga koy nga dem ci biti nga xeex foofu sa kees pour nga jéem a gagné kii beeg affaire yi noonu. mën nañ koo aj ba saa boo bëggee fekkee am nga kii parole mais parole moom mooy bala nga ko am li nga wax comme lay bi nga wax day doon dëgg. ñu am ci yow yaakaar léegi loolu lañ la koy jox léegi kooku am nga droit ñu jox la bon mooy xaas bi ngay dégg ñi di fay ay $5,000 $6,000 yooyu ngay dégg noonu lay demee. mais du kol kër kosa lañ koy jox. bu fekkee yow mii da nga fa dem waxi waaye di comme ñun nii niñ def nii duñ la ko jox. man dégg naa question yi laaj am ñoo xam ne man kii laa ay góor jigéen laa yooyu. waaw góor jigéen yi waaw non góor jigéen laa taxul ñu bàyyi ko point boo ne góor jigéen lañ laaj preuve parce que ñun biñ demee dañu jox benn livre boo xam ne ni Sénégal li tax ñu lay may
asile biir Amérique ñu mën laa jox góor kii bi green card bi loolu koy par exemple nga ne góor jigéen laa nga am preuve wala nga dama nekkoon muslim bàyyi ko dem ci beneen inna lillahi wa inna ilayhi loolu lu ko jar dina sa waay dama xatal ma ñëw fi làq waaw wala ngay jigéen ñu bëgg laa kii forcé mariage wala niñ doon def jigéen ñi te même day am jigéen ñi xam dañ leen di nandal xam nga nandal même day am jigéen sénégalais yoo xam ne ñu ngi def góor ñu koy def jigéen ñi di leen kéegee noonu ñooñu tey boo dawee dugg fu mën nañ laa jox nga nas nekk na soxla mais bu dul loolu loo ko mën a wax wala affaire kii politique nga am ak sa gouvernement problème affaire yoo xam loo mën nañ laa jox kii bi green card bi mais yooyu yëpp itam day am ay preuve comme nga gagné juge bi daal mais léegi bu dul loolu tey boo demee boo waxee wax yoo xam si mooy loolu da lay dinaay li nga wax duñ ko nangu parce que boo demee ba lay àtte tribunal bi siis bi day toog boo ñëwee ñu laaj ndax am nga avocat nga ne déedéet ñu la man kon nañ tàmbali nga jóg taxaw waat li may bëgg a wax dëgg la waat nii rek amuñu mooy loolu ñoom lañ ko gëm boo même boo xoolee seen gii sax bu ñuy àtte tribunal da nga jóg taxaw waat mais boo ñëwee waat daal di wax ñu ne léegi acca laaj la lu la fi indi nangam après noonu léegi avocat gouvernement bi ngi toog ci wetu jooj bi kooku da lay waaw kooku moom itam da lay kii day àtte ñàkk waaw da ngay wax ba pare mu ne li nga wax d'accord ci loolu taxul ñu fat la Amérique nga ne dama fay ñëw parce que sama famille dañoo pauvre ñu ne la boo génnee jibiti am na ñu la gën a pauvre c'est normal parce que fii ñu ne la lan moo tax dëkk rek yaa ngi gis ñoo xam ne ñu ngi fanaan ci mbedd yi nga ne man dafa ma dëkk lan moo tax nga choisir Amérique parce que romb ngay dëkk yu bari parce que yaa ko wax sa bopp nga jaar ngay Panama lu tax foofu toog bu tax Amérique ngay naka fii laa ko yaakaar ñu léegi ñu signal la nga ne léegi lii mënuñu jëm nga signé déportation maam mooy loo xam ne yow moom lañ lay déporté waaw nga toog di xaar léegi am na police AIS bu ñu lay booleel police AIS mooy ñi nga xam ne ñooy déporté ñooñu léegi ñoo yor say dossier foofu nag ngay tàmbali du naat souffrir di xalaat kañ laa war a génn fii te parce que bëgg faa génn taxul nga génn fa. gaa yi ngay dégg ñu fa yàgg kaaba kaso la de. parce que boo xoolee am na ñu bari ñu ngi dugg mais ba léegi déggaatoo leen. boo amee sponsor yi taxul nga ñu libéré. mais yow heure bu la soxlaa delloo la. non mën nga am sponsor sax du tax ñu libéré. mais bi ngay dugg foofu ñi ngi fa fekk mën na 100 personnes ci ay Sénégalais n'est-ce pas. ëpp na ko. am na ñoo xam ne yow gis nga leen ñu bàyyi leen ñu gagné dossier bi ba dugg États-Unis wala. man ba ma fa nekkee ñi ma fa gis ñu gagné ko. kenn laa fa gis ci Sénégal kenn ak Camerounais ak beneen kii bi damay fàtte ban kii la xaaral. Sierra Leone ñooñu laa gis ñu gagné ko fa. te ñooñu am nga ñoo xam ne fekk nga leen fa ñu nekk fa ay at. ñu nekk fa ay at. Sénégal moo fekk loolu ko jar sa waay. ñu nekk fa ay at wóor na yàlla gars yi bi ñëwee ba gis ñun ñëpp a découragé wu. yow da ngay fàtte sa bopp. am ñu ak 5 ans 4 ans. moo tax kon gars yi ñu leen di libéré bàyyi leen ñu dem bi New York. gars yi neex leen ñu doog leen a woowaat. gars yi gis ñu dem di signé ko waaw loolu mën ngaa ne rek police officier AIS bu baax boo xamante ni maanaam mën na laa bàyyi boo amee sponsor mu bàyyi la sponsor mooy que ni maanaam ki nga fi xam am nga gar am affaire mën laa garanti kii bu ñëwee mën naa ko téye nanga léegi bu lay bàyyi yow fekk signé nga déportation ba pare léegi dañuy toog di xaar sa ambassade. joxe kayit travel document ñu delloo la. surtout Sénégal saa yi dañ lay lijjanti. ñu dugg ñëpp kon. boo ko ñëw kii bi. noonu la moom boo ko gañee moom. green card da ngay génnaale. mais boo génne wala ndax am na ñoo xam ne si dañuy génnaale ak bul seera bi. waaw loolu pour nga am liggéey du yomb. day kii parce que ñu bari sax buñ la gisee bul seera bi duñ la ñeme te ñu ci bari buñ la gisee dañu ñëw police. waaw buñ gisee nga yor bul seera bi dañu ñëw police. kon fi ne moom quel moment rek su fekkee nga gañoo siis bi moom quel moment mën na laa quel moment da ngay dellu parce que yow da ngaa signé déportation parce que siis bi loolu loi bi moo fa am boo gañoo siis bi signé lan ma dellu sama déportation mooy lan ci olof carrément man ma dellu sama mooy refourlé léegi refourlé boobu noonu tey moom ngay signé da ngay dem ba ci biir sax nga bëgg ñu refourlé la mais doon parce que biir jël bi day metti da nga fa yàgg di rey sa temps sa waay ay at doo xamat lu xew waaw police yi lay boole mooy garde officier yi nii sa waay da lay traité mal heure sangu ni sa waay bu jotee nga summeeku wala ñu boole la nit du nekk
douche bi saaro kii 6 anglais yi ne ci douche ci baño bi noonu lay demee lal bi nekk nii sa lal nekk nii bu kii dem douche nga toog di ko xool billah wallahi bu kii di dem douche nga toog di ko xool wala at yi nga fay def yëpp yow sa famille dootoo ci xam dara. non doo ci xam fekk kuy dund ak kuy faatoo kuy def léegi doo ci xam dara. li nga dajoon ci yoon wi da xanaa moom da nga koy fàtte quoi. da nga koy fàtte ñu dem nañ bi ci biir bi wallahi gars yi di jooy di gis naa ko doon jooy ak xam ne moom daa bëgg ñu delloo ko Brésil ñu ne ko Brésil duñ la fa delloo sa réew lañ lay delloo. sa réew lañ lay delloo. benn kii bu ñu daan wax tons. waaw tons xoolal dañoo doog ba mu yàgg toog di jooy tons jooy quoi. di jooy. lu ne def na ko ndax bëgg ñibbi. waaw mu yàgg mu ne day xaroo. déet kay. ci skele yi la yéeg rek. bàyyeeku. Sénégal waaw. tubaab bi da ko gis. waaw léegi bi ñu defee noonu rek alarme yi sonné garde kii ci biir kii bi. garde président. waaw sonné ñëpp na dellu leen ci biir lu gaaw ñëw nañ dugal ko ci seen kees yooyu ñuy jàpp ci lañ ko dugal. bi ñëwee ñu ko dugal ci benn rokk ba xam. waaw du ma xam saaro casque wéra lañ ko takkal ci bopp bi. nga xam du mën a mbëkk miir du mën a def dara. lépp duñ pare. lekk chaque jour bu ñëwee fenêtre bu ndaw lañ ko bàyyi ci kii bi lampe bi tàkk day tàkk ba kii 24 heures sur 24 caméra de surveillance di ko xool. foofu amoo tappale yoo mën a def ban bàyyi. américain yi dañoo pare ci lépp kala fay bàyyi. waaw. police AS lay doon bu la siis bi xasee ba àttee ba dogal ci yow li lay dogal kenn mënut yow dara. mais yow Kamba ñaata at nga fa def. loolu lépp garaaw ñu door laa delloo si nangam. 2 ans benn camp parce que dañ lay maanaam camp boo def boo fa defee 6 mois bay bëgg a miin dañ lay delloo. dañ lay transféré yóbbu la beneen camp. avant nga dem ñaata at nga def Argentine. dañ lay def man Argentine boobu maa ngi ay 2012. 2012 boobu waaw départ bi waaj dem Sénégal. waaw dégg yoon rek ma dem. nga xam ne def nga Argentine prix de 4 ans. waaw. dem fee def fa ñaar at nangam yoon wi def naa ci 3 mois presque. parce que def nga 7 ans daanaka. prix de 7 ans. waaw yoo xam ne yow daanaka la nga jotoon a liggéey Argentine yëpp da nga ko mujj perte mu niil. da nga koy perte mu niil sa waay léegi nag boo demee foofu sa waay yàgg fa am fa tempo bu bari. nekk ci biir camp yi sa waay doon jël man. te am na ñoo xam ni da nga leen fa fekk mais li nga fa def nii am na ñu fa def lu ko ëpp fop. ay 5 ans dégg naa da nga ko fay. da ngay dem koo xam ne da ngay gis koo xam ne du lekk du naan ngeen defee la gaa yi def ci biir ndax bëgg a ñibbi wala bëgg a génn dutoo ko mën. du la faale. si boo xam ne boo ñëwee day xool sa kanam mu neexu la sax. mais loolu ban année wala nga wax du la diglu nga wax ba pare mu ne la nii déportation signal nga ñibbi. am na gaa yoo xam ne nii foofu tam am na ñaane kaso parce que am na gaa yoo xam ne nii. waaw dañ naan boo signé wut kenn du la mën a déporté loolu dëgg la boo signé wut duñ la mën a déporté. seen yoon nekku ci ñoom bu ñëwee dañuy wax signal boo signé baax na boo signé fa lañ lay baax. ba kañ. saa boo bëggee signé woote ne la ma bëgg a signé. dégg naa fa mu nga am 10 ans sa borom 10 ans. la ma sa libéré. am na gars yi nga xam ne dañuy bañ a ñibbi seen réew dañuy bañ a signé mais dañ fa yàgg. voilà yéen suur bi ñu leen di déporté pour ngeen dem Sénégal foofu boobu nu ngeen ko dundee. non boobu métti na trop mais man moom wax dëgg yàlla. waaw man boobu noonu bi ma xam ne dañuy delloo Sénégal man damaa sant yàlla. parce que it. am na loo xam ne waaw métti na am na loo xam ne ñàkk gëm yàlla la. waaw Sénégal moo waaw parce que yaa ngi bàyyi njaboot ginnaaw ñu toog di la yaakaar. waaw di la xalaat man leer na ma ne boobu da ngay sa ñi nga bàyyee ginnaaw ñu ngi toog di la yaakaar di la xalaat di dund lu métti yow sax da nga koy sentir sa bopp. waaw léegi nag yéen a mën a nag man nag naa dem rek. waaw man dama bëggoon na ñibbi bii daal wallaay. ñibbi Sénégal. parce que suñu gars yu bari da ngay dem ba kuy def grève fii daa bëgg ñibbi mais foofu la la fa dugal bëgg ñibbi taxul nga ñibbi. léegi da ngay toog rek. suur bi leen di bi ngeen def. am say këyit mën laa signer déportation boole la ca vol ba nga dem. léegi bi leen di delloo Sénégal maam ci yenn condition lañ leen delloo carrément. Sénégal booba benn jour samedi. waaw samedi lañ ñu woo ñun ñëpp Sénégal yi nekk foofu yëpp nga ñëw ñu ne la paak your thing. jëlal say bagage nga jël say bagage affaire yi samedi ci fajar. ñu dajale ci cour bi noonu sa waay. waaw Sénégal yi nekk fépp man ma gisee gars yi di génn benn par kenn ma ne alhamdulilah gars yi di ñibbi am na gars xam ne bëgguñu ñu ñibbi ñoom yaakaar nañ ne bu dugg Amérique rek moom mooy loolu ba léegi ñoom ndeysaan seen pour toog waaw yaakaar pour ñu bàyyi leen ñu dugg loolu leen doon xalaat am na ñoo xam ne dañ doon jéem a bañ ak affaire demee noonu waaw man moom wax dëgg yàlla dama cee kontaan parce que yow tëj na la tëj boo xam ne yàgg na trop saa yi da nga war a génn seet yaa ngi perte tempo lu bari yaa ngi ko kii waaw léegi jour boobu noonu ci la ñu kii daal ñuy dajale ñu ñëpp bu ñu ati xoana mais bu ñu demee foofu xam ne Sénégalais yi ñi dañu fa yeneen Sénégalais ñi ñu ngi leen jëlee California ñi Texas ñi Amérique parce que camp yi doon yenn camp kese New York am na camp fi am na camp comme li gars yi naan camp man jël la fenn fu ne am na fa léegi ñu dajale Sénégalais fu ñëpp dañ ñuy dugal ci benn vol waaw takk
bi ñëwee avion bi ñëwee ba wàcc fii Blaise Diagne boobu aéroport bu bees bii teewul. waaw. bi ñëwee ba wàcc ba avion bi wàcc nii lañ tàmbalee tekki jën gi buumu jàmm gi. mais boobu ñoom duñ leen jox xaalis dinañ leen jox xaalis n'est-ce pas. non boobu biñ kii dañ ñëwoon léegi xaalis bi leen di jox sa gouvernement lañ koy jox duñ ko teg sa loxo ba pare ñun bi ñuy dépôt police nga xam ne ñoo doon dépôt dañ lay toogee nii ñun toog nañ benn bés bu boo demee sa dëkk you will become rich man maanaam boo demee da ngay nekk da ngay xam nga da ngay doon kii daal nga am xaalis. parce que dañ leen di fay xaalis bu bari. gouvernement waaw loolu leen doon wax. parce que ñun bi ñu wàccaale aéroport 10 000 boobu. bi ñëwee Sénégal ñun bi ñu wàccee kii lañ lay jox 20 000. 20 000 CFA. 20 000 sa xaalis gouvernement bi lañ ko jox. nga wax ñu ne la foo mën a dund fonto militaire yaa nekk Sénégal même boo demee da ngay def li nga xam ne ñu dóor ñun bi ñu wàccee woon ñu ñoo taxaw ñu la xaar boo wàccee da ngay jaar ci beneen porte bi nga ñëw waaw non boo wàccee avion bi ni ñoom ñooy taxaw ban ngeen defoon parce que déportation xam nañ Sénégal ak boo ñëwee ñu ne la lay 20 000 foo jëm Sénégal mën nga faa paas te li leen jox ëpp na fi doon ba léegi ñun am nañ benn mouvement boo xam ne ñu ngi doon taxaw suñu groupe la ba léegi gars yi ngi ci taxaw di kii bu doon beneen état kay joxaat leen seen xaalis ñu mën fa gañ waaw léegi mooy que ne gars yi nekk ci biir naan la camp bi du camp yàlla de ku fa dem da nga fa yàgg de ñaanul ma ko kenn yéene ma ko kenn yow daal fi noonu dama bëgg nga wax sama sañoon itam tey jii dem Pape Diouf sa boy boobu noonu ne ci yoon bi dem yàlla ko yàlla dugg mu dugg ci dugg ba sedd moom kay nu mën a def comme départ gu nu mën a def ba mu ñëwaat moom moo parce que wóor yoon yi nekk ci yoon yi dem ñëpp yàlla na yàlla suturaal ku demagul moom waaw mais nag affaire bi moom du kan jël la non yoon bi rek danger la dégg naa temps yi li dee ci yoon bi kenn xamul nu mu toll sa waay ñoom ñooy dugal seen bopp dem gi li ci am lépp du leen ko wax ndaxte dañ naan la dina am ñu ma la booleel ñoo xam si ñoo lay jàllale dina am ñu ma la booleel ñoo xam si ñoom mii nañ yoon wi te boo xasee ba départ ñoom pare nañ dootu leen woo parce que gars yi doon dem gars yi leen départ São Paulo boo demee boo egg da ngay jox seen xaalis yëpp boo leen woo duñ la wuy fay nga la seen xaalis yaa ngi ci yoon wi tor nañ ci yow pare nañ booy dee perte. mais ni gars yi mais nag lépp nag dafa lépp ci yàkkamti la rek nit ñoo war a xoolaat suñu bopp te xam ne ay julli la ñu gëm yàlla waaw gëm yàlla gi mooy tey Sénégal lu bon ña nga bàyyi Sénégal am na ñoo xam ne yaa leen tane tey yor fa sa doom yor fa sa yaay yor sa papa am na ñoo xam ne fi mu ne seen papa day souffrir wala seen yaay di souffrir feebar ba faatu ci ndax di leen xalaat ci yoon wi loolu lan moo ko jar. am na ñu bari ñoo xam ne bi ñu génn ñu fekk seen yaay faatu. xoolal loolu. am na waa joo xam ne nii. waaw. sama mbokk la. bi ci biir. lañuy man yëg naa ne sax baayam faatu na. mais mënuma ko wax. te moom boobu yëgu ko dara dañuy ànd ñuy génn nii. di kii di foog yooyu yëpp billaay wallaay. te yow doo mën a woote bu nekk ci camp bi. du mën a woote man dama woo sama sponsor bi nekk ci biir. wax ma ana diw yéen a nekk ma ne waaw ma ne ma ku de waay juróom day noppalu na ma ne ko waaw ma ne waaw. ma nag bokk ko wax de ma ne ko non duma ko wax parce que situation yi nekk nii dafa métti trop dañuy toog koo noonu dañuy toog nii di kaf barke Serigne Touba ku dee sa bàmmeel man damay tëdd di génn sama papa. boobu yëg na ko barke Serigne Touba damay tëdd di génn billahi wala damay tëdd di ko génn man foo ko waxee nii ba gars yi boobu parce que boobu ñu ngi ci biir di toog nii di damier ci biir jël bi nii di toog di damier di ko wax affaire na quoi man ko saa yow di nga reere bi nga neex rek la ma reere neexul man maa ngi koy soulager affaire defe naa. xoolal loolu. reere bi nga neex rek yow dafa xaw na xoromu nag sama waay la nii bi da daw ñu la bënde. xool yu métti yooyu sa waay. voilà suñu bopp baax bi mu génnee sa waay la ko dara njëriñ la alors dara ñu ñëw bëgg yaakam di la ndaw ba mu 25 ans bëgg téye ay mais ngay fay ay $7,000 ay $6,000 sa waay loolu boo la nga liggéey ba am ko boo ko ne am gis fi njëriñ ñun jamono yi jaar ci yoon yi dem sax ñu ñëwaat ci dëkk man boo ci dem Sénégal ci yoon ba nga ñëwee da nga ñëwaat gis zéro nga nekk tàmbaliwaat zéro da ngay perdre sa temps te moom di nga conscience tranquille sax doo ko am bu nekk sax Sénégal deli bu ndaw rek bu ko defee tey jii jàpp la ñu xool la yow dugg ci normal rek mën naa dugg ginnaat rek moom même boo deful sax mën na laa delloo am na ñoo xam duñ def dara dañuy dox ba mooy problème bi delloo Sénégal tey bu nga delloo Sénégal zéro ngay nekk ngay lijjantiwaat nag jéem a ñëwaat fii bu la yàlla nattoo amoo woon ay këyit wala dara wala nga xotti woon koy këyit looy duggaate ci réew doo mën a duggaat ci réew fa nga nekkoon di ko xeeb da nga naan si we delluwaat mais dootoo ko mën tey ñun camp bi ñu nekk ñu bari dañ doon kii di kii naan tey man bu mënoon delluwaat Brésil nangam mais ça da ngay gëm gis sa officiel déportation naan ko am naa kayitu Brésil rek ndax mën nga faa delloo mën a la noonu
sa pays maam sa dëkk sa nationalité foofu la ñuy xaar sa ambassade maa ngi wax ak moom chaque jour ma envoyé ko email léegi boo bëggee sa jóge fi gaaw del woote wala nga wax ak ñoom pour ñu defaral la travel document pour ñu mën laa génne delloo Sénégal mais duñ la mën a bàyyi nga dugg ci biir ambassade waaw dee ko woo ñoom dañ la ko wax boo ñëwee parce que boo ñëwee ci téléphone fixe yi ne ci biir jeel bi day am carte bu mag dëkk yëpp a ngi ci biir numéro ambassade yëpp a ngi ci biir sa dëkk fu mu ambassade dañ fa yow yaa soññu kon sa ambassade pour boo bëggee man ba ma demee ba sonn man noonu laa doon dem ay woote bi ambassade waaye léegi ma laaj la ba jot ko ambassade Sénégal mënu ko ba jot ko mais daal mais loolu lu ko jar ci àdduna yàkkamti ñun ay ndaw lan saa demagun fenn duñ toog góorgóorlu te bañ te gëm foo nekk nga gëm ko te góorgóorlu waaw dëkk bii fi lañu yàlla indi fi lañu fi tedd du wax dëgg yàlla ku nangoo liggéey waaw yaa ngi tedd képp ko fi nekk daal man de waaye daal fi mu nii day jaamu yàlla képp ku la laaj daal xam naa du ñàkk gars yi bëgg a dem di la woo benn instant di la laaj mais ku la laaj moom wax ko li nekk. gars yi nag Fallou moom amal naa ñaar. waaw moom ku bëgg a dem it moom mooy loolu. parce que man mi moom fi nekk bëgg a dem. waaw non waxal rek yow. bëgg a dem mooy loolu. waxal ne. parce que bëgg a dem boo koy wax doo déglu. dee ak dee am dee moo am. waaw kenn parce que man am na sama. parce que gars yi ñu ngi teg bët fan yii yaa ngi gis li xew. am na sama benn xarit am na sama. pour ne la fee yomb na. day nax ñooñu nga xam ne yàlla jël na leen ci yoon it. ñu ngi ñaanal yàlla jërëm leen. yàlla fi gëj. waaw imagine fukki ñu dem jàppal fukki ñu dem. doo dox 100 mètres gisoo ku daanu. gisoo ko dee ci yoon wi. ñett ñi ña nga ca kaab kel gelu tëj ñees ñëpp dee dañoo. téeméer ngay wax kay yéen ñi ngay ñibbi Sénégal. to yëpp ñi damm ci àll bi ñu bàyyi xel. wàllu doo lekk doo naan. loo xam ne xamoo ndax dafa ci dem ji. man daal xam nga daal gaal moom gars yi war nañu waxtaan ak. dëgg yàlla. est-ce que maa ñëw mooy sa waxtaan bi tey neex na rek xam naa moom. yow jox ma kii ma dem yow. yow saa man booy bi dinaa ko woo de lu ma ci mën lépp naa. am na sama benn waay bu nekk mi ngi waaj. moom suba dinaa jokkoo ak moom xam naa dinaa ci gar sama bakkan moom du dem fenn incha allah. parce que xamee ma ko woon nii quoi. ça va yaa ngi daw ah. waaw maa ngi daw. Ndiaye. normal ok waaw ba suba dinaa la éviter. waaw problème. ñu def noonu xaar suba dinaa la éviter ceebu jën.